leen ak jàmm yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek ginnaaw pause bi nga xamante ne rek moom lañ amaloon foofu ca conseil constitutionnel ki nga xamante ne rek moom mooy dossier Bassirou Diomaye Faye daal dinañ koy càmbar niki tey jii foofu ca kanamu conseil constitutionnel moom Bassirou Diomaye Faye jot naa validé li nga xamante ne moom moo toll ci 40 012 parrain waaye nag jamono ji dañoo wax ne rek am na 6609 doublon yoo xamante ne rek lañ ca daal di génnee kon rek lañ koy laajaat mu daal di koy mëtale rek mu ngi toll ci 4219 yoo xamante ne rek war na ko war a mën a def jamono ji validé na lu toll ci juróom-ñeenti région bu dee kii di Amadou Seck nag daal dinay validé li nga xamante ne moom mooy 10 029 parrain jamono ji nag lañ koy toppee comme doublon toll ci 48 783 yoo xamante ne rek war na ko mën a defaraat bu dee dossier candidat bi di Abdou Khadre Sall moom dossier incomplet la def ndax li nga xamante ne rek moom mooy attestation bi ak la tukkee ca caisse de dépôt et de consignation ñeel parrainage am bi daal di wuñ koy contrôler ba tey rek suñu nattangooy jot na média la ñu daal di fësal rek ne nañ nag càmbar gi nga xamante ne ñu ngi koy càmbar dossier candidat yi ñeel parrainage yi ginnaaw pause bi nga xamante ne rek daal di nañ ko ci amal ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Seck nekk mandataire candidat Adama Faye demoon na te boobu lee bërëb nag ngir def liggéey bu am solo ñeel candidature am waaye moom nag ci seen leader ci seen jëmi bopp dafa daal di dëggal ne rek am na 52 733 parrain waaye nag bi ñu xoolee mbir mu nu mel fichier ba daal pour ñu exploiter ko ba càmbar ko nag moom moo desee leer kii di Abdou Khadre Sylla moom ci jëmi boppam dossier am nag dañ ko daal di rejeté ginnaaw bu ñu gisee ne rek dafa daal di incomplet ndax réalité bi nga xamante ne commission yi contrôlé daal di nañ koy def gis nañ ne daal boobu de dossier validé wul loolu moo tax nag jotul jàll ci yooyu les contrôles ginnaaw bu ñu njortoon ne rek boobu les attestation nag dafa daal di des du ñàkk dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen info. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal te projet boobu mooy sauver le Sénégal.